أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen ñi di topp seen YouTube Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaar di ñaan yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim defal ko rek mboolem waa àdduna bi yépp li ñuy jaamu yàlla ak nuñ ko mën a jaamoo rek mu nangu ko waaye lii di rëcc rek mu dal di koy jéggal ñëpp rek ci yërmandeem ci barke alxuraanul karim bu ko defee ñu dellu si ci ñu daan ànd ci weccoo xam-xam ci wàllu asraar mu di xam-xam bu yaatu boo xam ne xëy na nit ñi dañu ci xuus di ci wax lu bare bari waaye nit ki bala ñu di ko woowee koo xam ne dafa doon sëriñu asraar faaw mu am ay xam-xam yu mu war a dajale waaye daal li ñu bëgg a waxtaane tey bokk na ci dañuy tàmbale ci sirru yaasin maanaam benn njariñ rek bu nit mën a jariñoo ci yaasin wal quraanil hakim ci la ñuy tàmbalee bu ko defee nag ñu teg ci tabian yi incha allahu taala ñi fi seen tur jot a nekk la cay dollee ko nag xëy na mooy ca njeexantal vidéo ba ñu mën a wax kan lañ war a wax sëriñu asraar ndax nit ki bu jàngee alxuraan kese war na ko mën a doon wala déet incha allah li ñuy njëkke nag kon mooy sirru yaasin yaasin moom ñu bari miin nañ ko ci di ko yàgg di dégg ci ay secret yu ciy génne moom yaasin googu nag liñ ci bëgg a génne tey ñun mooy fi nga xam ne daf koy ànde ak ida waqaatil waaqia mu doon mbind mu bari waaye nag lu baax ci bu fekkente ne da ngay def dara maanaam bu fekkee da nga am yitte ju jàmp wala sax nga nekk di defar benn projet te mu taxaw wala sax nga bëgg nit ñu xam la bu baax baax loolu moom dana la ci dimbali moom yaasin boo dem ci misaal boo doon tabax lu mel ni daara wala ngay tabax lu mel ni leneen yàlla dogal affaire bi dëgër mën nga koo jëfandikoo moom yaasin googu bari tamit yaasin am na noo koy jaarale dafay naatal béréb soo ko defee ci daara daf koy naatal soo ko defee ci kër daf koy naatal soo ko defee ci place daf koy naatal moom yaasin moomu dal kon nag naka lay demee ci yi ma jot a wax yi yëpp boo xoolee ni ngay njëkk a def mooy soo koy jëfandikoo alhamdulillah ni ngay def mooy soo koy njëkk a jëfandikoo soo koy jëfandikoo da ngay jël baatu yaasin ngay njëkk a jël baatu yaasin boo jëlee baatu yaasin ci boppam nga dal di koy bind junni yoon junni mooy 1000 yaasin kese laa wax boo ne yaasin baat boobu nga di ko bind ba muy junni yoon nga teg ko ne nga dal di tàmbalewaat nag dellu si ci yaasin saar wi boo ne yaasin xam nga foofu aaya la nga bind iza waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaasibatun xaafidatun raafia ba saar wi jeex nga am benn aaya boobu nga ne wal quraanil hakim nga bindaat iza waqaatil waaqia ba saar wi jeex innaka la minal mursalin nga bindaat iza waqaatil waaqia ba saar wi jeex ala siraati mustaqim nga bindaat waaqia ba saar wi jeex tanzilul azizir rahim nga bindaat waaqia ba saar wi jeex li tunzira xawman ma unzira abaahum fahum gafilun nga bindaat waaqia ba saar wi jeex laxad xaqal qawlu ala aksharihim fahum laa yuminun nga bindaat ida waqaatil waaqia ba saar wi jeex noonu nga koy toppoo ba ci mubbin gu njëkk gi boo demee ci mubbin gu njëkk ga mooy
wa asaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu mubin laa bëgg wax de wa ashaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu mubin fii imaamin mubin wa ashaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fii imaamin mubin léegi nag boo bindee waqaa ba egsi ci mubin gu njëkk googu nga daal di nag continuer wadrib lahum masalan asxaabal qaryati is jaaha al mursaluun xam nga foofu aaya la léegi nag doo indi waqaa yaa ngi indi wa alxaytu alayka mahabbatan minni boo waxaatee iza arsalna ilayhim musnayni fa kadabuhuma fa azazna bi saalisin fa qaalu inna ilaykum mursaluun nga dugalaat wa alxaytu bi boo ko defee toppee ko noonu ba egsi si beneen mubbiin nga dal di taxaw dootoo dugalati wa alxaytu bi nga dal di jël alhamdulillah inna hadha la risquna ma lahu min nafaadin nga eggalee ko li des ci saar wi nag nga xam ne aaya boo jot ci li des ci saar wi inna hadha la risquna ma lahu min nafaadin ngay bind léegi nag soo noppee fekk baatu yaasin moom bindoon nga ko junni yoon danga koy def saafara def ci xobu yomb xëy na di nga xam lan mooy xobu yomb teg ko ne beneen saafara bi ci topp muy yaasin bi nga dugal iza waqa'atil waqi'a dugal ci wa alxaytu dugal ci inna hadha la risquna ma lahu min nafaadin moom danga koy xooj moom tamit saafara teg ne léegi bi nga def yomb ji mooy bi nga bind yaasin kese ba mot junni yoon boobu moom danga ko di def sangu sak fajar di ko sangu sak fajar di ko sangu sak fajar ba mot 14 jours boo koy sangu su yàlla dogalee nga sangu ba xëy nag dangay sarax ñetti mburu maanaam ñetti kiloy mburu ba 14 jours yi mot bu jeexee bu boobu saafara boobu jeexee nga jël beneen saafara bi waaye moom nag li wér te wóor moom mooy soo koy sangu maanaam su fekkente ne bala nga koy sangu laa bëgg wax dangay wut parfum bu amul alcool benn la ci nga wut juróom-ñaari doomi limon dal di ko ci def après nag nga wut caxat xëy na di nga xam xobu caxat nga def ko ci bu ko defee moom yaa ngi koy sangu juróom-ñeenti yoon yi daal boo amee mbir yu dëgër boo ko jëfandikoo yàlla mën na laa suturaal ba waxtu nekk say poos dara di ci ne comme ñi nga xam ne xam nañ secret yi ni seeni mbir di xëy na léeg-léeg di doxe say mbir di doxe noonu beneen yoon bi ma ci tuddoon te mu jëm ci place wala kër goo bëgg mu naat wala ab école la wala daara boo bëgg mu naat naka ngay def yaasin ngay jël nga bind ko boo ko bindee moom yaasin wal quran al hakim ñett yoon nga koy bind ñett yoon yi bi njëkk danga koy bind daal di koy maas ñaareel bi danga koy bind te doo ko maas ñetteel bi nag danga koy bind doo def tomb moom tamit doo def dara bu ko defee nga dal di dajale ñetti waqaa yooyu yatt xaal bi dal di jël kayit wi nga def wi saafara si nekk nga dugal ko ci biir nga tëjaat xaal bi dal di koy suul ci béréb bi nga bëgg mu naat loolu daal boo ko defee rafet naa njortu ne yàlla dina la defal béréb boobu naat lool ci barke alxuraanul karim loolu lu mot a bàyyi xel la ba tey tamit moom yaasin moomu ci yenn ci secret fi mag ñi bàyyi dafay ànd ak alam nasrah waaye boobu nag dafa diis ci bayre dafa diis lool daanaka gone gënut mu koy jëfandikoo bu amul kaaraange gu dëgër parce que dafa diis da koy jël moom yaasin boobu ba tey aaya bu mu bind dugal ci alam nasrah lak sadrak aaya bu mu bind dugal ci alam nasrah lak sadrak waaye nag mu biin gum egsi ci yaasin yi rek day ibbi miim nga dugal ci turam ba saaru egg moom it baax na lool bu ko defee moom mu di ko sangoo li mu 18 jours loolu moom
daanaka bu ko defee béréb bu mu nekk danañ ko fa xam turam dina yëkkati ko ba ci kaw incha allah. kon ñoom foofu ñëw ci kon tabia. alhamdulillah alhamdulillah. léegi kon buñ jugee lool ci ñu ñëw ci yeneeni tabia ki nga xam ne moom lañuy jiital moo nekk sira. bu ko defee moom sira mi kat tabia bi dafa nekk 3 bi étoile bi nag nekk mariix di aye nag bisub talaata waaye nag moom dafa lëndëm ba pare taxawee ci juróom mbenneelu position ñi seen tabia doon sawara. bu ko defee nag moom baax na muy saraxe mburu, baax na muy saraxe nakka, baax na tamit muy defar café di ko séddale sarax yëpp daal baax na ci moom. bu ko defee nag moom étoile am mu xam ne bu soobee yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dimanche mu ngi génn 1h benn yoon boobu lay génn. lundi 10h lay génn bu demee day dellu ci 17h. mardi 7h lay génn bu demee dafay dellu ci 15h. mercredi dafay génn 11h bu demee day dellu ci 18h. jeudi dafay génn 7h bu demee dafay dellu ci incha allahu taala def soom na yàlla 8h lay génn jeudi laa bëgg a wax de bu demee dafay dellu ci 15h. vendredi nag moom mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn. samedi mu ngi génn incha allah dem soom na yàlla 9h bu demee day dellu ci nag 16h te mooy 4h. kon mu xame ko noonu te góorgóorlu incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala. bu ñu jugee ci moom dañuy dal di ñëw rek ci baara mii daal tabia bi dafa nekk ndox. étoile bi nag nekk mustari nekk nag juróomeelu position ci seen tabia doon ndox. ba pare nag moom li mu war di saraxe moo di pomme vert la war di saraxe ak soow ak suukar. yooyu daal baax na ci moom. buy wut soxna it bu ko yàlla dimbalee mu tollee koo xam ne tabiam suuf la dana gën a baaxati ci moom. bu ko defee nag kon heure bi étoile di taxaw dimanche midi benn yoon boobu lay génn. lundi mooy altine moo ngi génn ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 9h bu demee day dellu ci 3h. mardi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 1h benn yoon boobu lay génn. mercredi 10h lay génn bu demee dafay dellu ci 17h. bu ko defee nag kon mu topp ci jeudi dafay génn incha allah ndem soob na 7h bu demee mu ngi dellu ci 14h. vendredi 11h lay génn bu demee day dellu ci 18h incha allah ndem soob na yàlla. mu topp ci nag kon samedi moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 10h déedéet samedi ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 8h lay génn bu demee dafay dellu ci 17h. kon daal yaakaar naa loolu baax na comme boole nañ ko sirru yaasin bi rafet naa njort ne mën nañoo yem foofu ba beneen yoon incha allah yal na yàlla defal jàmm ak salaam ci barke alquranul karim